أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yéen ñi safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal yam di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru Ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla nangu suñuy koor yàlla na yàlla nangu suñuy jëf yu baax yépp barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu nekk nag yéen ci àttee koor démb ñu ngi doon waxtaane meññeent bi nga xamante nii koor war na koo juróol nit ki te moo di ragal yàlla. tey jii nag ñuy waxtaane li nga xam ne moom la ñu sit ci ki woor ak yi nga xam ne moom mooy yàq koor ndax am na yoo xam ne nii képp ku yàlla dogal nga woor soo ko defee sa yoolu koor day wàññeeku yooyu mooy yee ñu sit waaye am na yoo xam ne nag boo ko defee sa koor dafay daal di yàq lépp lu ñu fi wax nag ci ngirum imam Malik la ñu koy waxtaane bu defee bu dee yi nga xam ne mooy makruhaatu sawm yi ñu sit ci koor te mooy yi nga xam ne day wàññi yoolu koor bokk na ca sawqu milx mooy mos xorom kon képp koo xam ne dangaa woor di mos xorom loola dafay wàññi sa yoolu koor dañ koo sib kon mos xorom dañ koo sib ci koor waaye nit ki noonu itam li ñuy tuddee madu ilk te mooy nga woor ba pare di sàqami aw ñam moo xam danga koy sàqamil xale pour nooyalal ko moo xam danga koy sàqami ngir leneen waaye daal def ko ci sa gémmiñ ba pare di ko sàqami bu fekkee dara jàllul loola dañ koy sib bu fekkee dara dafa jàll nag loola moom day yàq koor ga waaye bokk na ci yi sib ci koor al mubaalaxatu fil madmadati mooy bi ngay jàpp ngay galax ndeku am loo ciy jottale lu ciy egsi ba ci sa baat loolu itam dañu koy sib ci koor waaye bokk na ci yi sib ci koor itam mooy sàmm rawaax tayiba mooy nga woor ba pare di fóon ay xet yu neex di ko attiré di ko fóon ci sa bakkan di ko attiré loolu dañu koy sib ci koor waaye bokk na ci yi sib ci koor itam alhazaru fil kalaam maanaam mu war ba pare di wax joo xam ne am na njëriñ ba te bari ko lool di ko wax yooyu yëpp dañu ko sib ci koor waaye bokk na ci yi sib ci koor muqaddamatul jimaa yi nga xam ne moom la ñuy jiitale sëy yooyu yëpp dañu ko sib ci koor moo xam fóon la moo xam jonjoo la moo xam raay la moo xam loolu yëpp rek dañ ko sib ci koor waaye nag ki nga xamante ne nii xam na ne lii dana ci mucc waaye ki nga xam ne nag moom wóor na ko ni mën ko téye boppam kooku moom kooram dafay daal di yàq waaye bu fekkee ki nga xamante ne nii mën naa téye boppam loola moom dañ koy sib kon yooyu mooy yi nga xamante ne nii dañ koo sib ci koor su ko defee yi nga xamante ne moom mooy mubtilaatu saw mi nag yi yàq koor yooyu itam ay xaaj la ba ci jëkk mooy isaalu say'in ilal jawf mooy nga jottale dara ci sag mbàq kon lépp loo xamante ni nii dafa jot ci sag mbàq rek su boobaa loola moom dafay daal di yàq sa koor su boobaa nag boobu itam ay xaaj la ñu koy xaaj an tarixil fammi aw tarixil anfi aw tarixil xay bu fekkente ni nii li nga jottale ci sa mbàq dafa jaare ci sa gémmiñ bu egsi ci sa mbàq wala bu egsi sa baat loolu moom ay xaaj la su boobaa bu jaaree ci sa gémmiñ bu egsi ci sa mbàq bu fekkee yaa ko tey su boobaa loola day yàq koor gi da ngay fay bés waaye da ngay kafaara ndax yaa ko tey bu fekkente ni nag teyoo ko su boobaa da ngay fay bés rek ndax teyoo ko ndax bu feet ummati alxata wa nisyaan wa maa stutiya alayhi jurit bi nee na yëkkati nañ sama xeet wi lu ñu fàtte ak lu ñu leen force ak loo xam ne dañ caa juum donte am na ngir yoo xam ne sax wax nañu ne bi nee na inama at amoo laa wasa fal falaasee alayhi am na ngir yu ne
ci juum lekk wala mu naan dara du ca nekk ndax yàlla moo ko leeral wala moo ko naanal kon dara du ca nekk loolu la ñu wax waaye boo demee ci mbirum Malik nag day fay bés kon yooyu mooy ci nga xamante ni dafa am lu egsi ci biiram jaare ci gémmiñam am na beneen boo xam ne nag dafa egsi ba ci sa biir waaye nag ci bakkan la jaare wala ci nopp la jaare wala boog ci bakkan la jaare wala ci nopp la jaare su boobaa yi loolu itam ñaari xaaj boo benn xaaj rek la bu fekkee yaa ko tey wala teyoo ko da ngay fay bés am na lu jaare ci sa nopp wala lu jaare ci sa bakkan ba egsi ci li nga xamante ne nii moom moo di sag mbàq su boobaa boo ko teyee ak boo ko tey lépp da ngay fay benn bés rek ndax loolu moom jaarewul ci gémmiñ amaa nag bu fekkante ni nii lu jaare ci gémmiñ la moom te nga tey su boobaa lañu la wax ne da ngay kafaar am na loo xam ne nag ci wàccu lay jóge ba ñëwaat ci sa biir loolu itam ñaari xaaj bu fekkee wàccu ma yaa ko tey yaa ko waxal sa bopp tey wàccu ma su boobaa da ngay fay bu fekkee dara dafa delluwaat da ngay fay da ngay kafaar bu fekkee dara delluwaatul nag te yaa tey wàccu ma su boobaa da ngay fay rek yaa tey wàccu ma nga wàccu ko dara delluwaatul su boobaa da ngay fay rek mais bu dara delluwaatee nag da ngay fay da ngay kafaar ndax yaa fay yaa tey wàccu amaa nag bu fekkee wàccu mi teyoo ko daf la nopp da nga jékki-jékki rek wàccu nopp la su boobaa bu dara delluwaatee da ngay fay ay doo kafaar bu dara delluwaatul nag su boobaa dara bu jëlee da ngay continuer sa koor rek dara du la ca war a ndax wàccu mi da ngaa nopp bokkul woon nag ak boo ko teyoon te dara delluwaat su boobaa da ngay fay wante da ngay kafaar kon yooyu moo aju di isaalu say ilal jawf mu am beneen boo xamante ne nag maa yataallaqu bil farj yoo xamante ni nii day yàq koor tey jóge ci sëy su boobaa boobu itam al jimaamu ci boppam li ñu tuddee sëy rapport su amee rek su boobaa koor nga yàq te itam nga ko def day fay dafay kafaar ndax sëy kenn ne tayu kon day fay day kafaar ba bu fekkee nag xurujul mani yu dafa am foofu it ñaari xaaj la xurujul mani yu am na waaye amewul ci sëy su boobaa bu fekkee nit ki dafay nelaw gént xurujul mani yu am te mooy mani yu génne ci moom te fekk daf doon nelaw su boobaa dara du ca nekk ndax tey bu fekkee nag moo tey xurujul mani yëpp daf doon xool dara wala muy imaginer wala muy xalaat yu mel noonu ba xurujul mani yu am su boobaa day fay waaye day kafaar ndax moo ko tey maa nag bu fekkoon ci ay nelaw la génn rek su boobaa du fay du kafaar ndax su boobaa loola tey kon loola moom mooy la aju ci xurujul mani bu fekkee nag xurujul masi parce que mani ak masi dañu wuute mani yu mooy li nga xam ne ndox mi génn ci après sëy waaye masi mooy ndox mi nga xam ne bànneex rek mën na koo génn bële moo gën a diis dee moo gën a sew bu dee xurujul masi rek la moom su boobaa fay rek lay def waaye du kafaar bu fekkee moo ko tey ndax da doon xool wala muy xalaat ba loolu ñu tuddee masi yi génn su boobaa day fay rek wante du kafaar bu fekkee dafa nelaw nag comme ni ñu la ko waxee moo xam mën yow moo xam masi loolu lépp lu ca génn du fay du kafaar am na beneen boo xam ne nag yàq ko an tarixatul xal bi lay doon boo xam ne ci xol lay jóg su boobaa nag rafdul niyati lay doon nit bu wooree ba ci yàgg yëkkati yéene ba ci yàgg yéene ne man kat wóoru wala mu yéene ne damay toog su boobaa itam ñaar ñu moo tey bu fekkee dafa yéene ne day toog doonte toggul su boobaa day fay doonte toggul su boobaa day fay benn bés mais nag yéene ne day toog ba pare toog su boobaa day fay day kafaar bu fekkee lu ñu tuddee rek du am te mooy murtad gëm diine ba ci yàgg nga wedd ko su boobaa yàlla na lay asrak boo bokkaalee rek sa jëf yëpp dafay daal di yàqu kon nag bokk yii mooy ni ñu ko yii mooy yàqu ko kafaara bi ñu la waxoon nag ne la ki nga xam ne dafa woor ba bëccëg mu bokk ko te tey bi muy kafaaraan moom dafay woor ñaari weer yu teggaloo gannaaw bu mu fayee bés ba pare day fay bés ba pare woor ñaari weer yu teggaloo wala boog mu fay bés ba pare lay am juróom benn fukki miskin bu ne mu jox ko ñaari kilo
ca ëllëg waa dëkk wala boog goreel ab jaam goreel ab jaam mooy jaam boo xam ne dañ koo moom ñu jënd ko ci alalam ba pare goreel kon lii mooy kafaara képp koo xam ne dog nga dina ci weeru koor te war a fay te war a kafaara boo fayee ba pare ñu koy kafaara kon bokk yi egg si ñu fi ñu war a yëkkati jotaay lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg matale doomu aadama la in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.